képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. li nga def nii tamit l'islam na mu ko l'islam daga loolu li wóor na alxuraanil karim l'islam daga loolu li ngay def nii wala nga wax nga bëgg a tënk si wax mais bu dee fii moment bi nga bëgg a taxaw dem ba intéressé wu ci lii ba bëgg a taxaw nga ne ma la wala ko yàlla wax da mel ni yow affaire de jaay pere nga ma bëgg a def quoi parce que lii teguwul ki nit ñi di leen filmer nii te sa téléphone bii nii boo xam nga ne yow bu ko dee wàcce rek garaaw xam naa waaw waaw lii lu baax la dañ ko fi mel ni ko waxee ñëpp xam ne ak ñëpp ñu ne teew waaw mais maanaam loolu dëgg mais damay bañ ñu di fi génn maanaam buñ koy jël jaay beeg di nga def wax seen waaw lii sax baax surtout daal waaw ak gas dégg nga bàyyi ci xel waaw di ko waxee xam ne gis ñu kàcc na dee am na ñu commencé di ko ci am loolu baax
loolu la doon indi ca kàddu te biir kàddu ba dafa wax ne albu ala anfusina wa nahu ala anfusina. Allahu akbar. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk jullit bi comme ni ngeen koy gisee nii waaw mbokk yëpp ñëw nañu gunge si cheikh bi vraiment kenn amul fi nit sax mën a taxaw pour mën a dégg nga maam def li nga war a def mais alhamdulilah la ñuy wax di wax naan allahumma ixfir lahu warhamhu allahumma ixfir lahu warhamhu nañ ko ñaanal mbokk yi nañ ko ñaanal borom bi dugal ko aljanna aljannatul firdaws. nii moo gën bu ko defee nit ñi xam ko tey. waaw dañuy fàttali suñu bopp rek fàttali leen nañu ànd ak dal ñu ànd ak dal xale yi surtout nañu ànd ak dal oustaz kat lii la ñu doon yaree ci dal la ñu yoroon bu xamul nga xam ne nit ku dal la woon nit ku dal la woon. waaw kon nag ñoo ngi fàttali suñu bopp fàttali ñëpp rawatina ndaw yi suñu doom yi ak suñu jabaat yi nañu ànd ak dal ngi leen koy ñaan te yàlla tax rek parce que su fekkee dal am na liggéey bi ñu fi indi duñ ko mën a taxawee normalement nit ñi
dimbale rek te yàlla tax ñoo ngi leen koy ñaan nañu ànd ak dal ñëpp nañu ànd ak dal ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax ñu dimbale ñu ba ñu mën a def liggéey bi ci jàmm ak salaam waaw loolu kàddu yi laa léegi nañu comme ni ñu ko waxee léegi dañ ñu dimbale waaye parce que sax ñu koy jëriñ bi dara dul ñaanal kër jeeg yooyu yëpp presque mën naa wax ne amul njëriñ lool li am njëriñ mooy nañ tal te ñaanal ko loolu yaakaar naa moo koy njëriñ mooy yeneen di ci des yëpp day indi problème rek voilà léegi dañu jël Ahmed Kane parce que moom bokk na ci ñu ko jëli woon te gorom la aussi su ko defee ñu sànni kàddu ñu jàll ci ki nga xam ne mu représenté famille bi pour mu wax ci turu famille bismillahi rahmani rahim alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala rasulillah sayyidina muhammad ibn abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokk yi kàddu yi du doon lu dul kàddu cant boo xam ne bii war na fa dem ñu yóbbu ko fa li ci des xanaa teg suñu kàddu di kàddu ñuy wax ne nañu dal loolu wareef la ci ñun ci moom ndaxte xam nañ ku daloon la kon nag nañu góorgóorlu ñu dalal kaw ci bés bi li ci des bi yàlla dogalee xew-xew bi am ñu jot ci am na ñu waroon taxaw ngir yombal mbir mi bokk na ci ñu am fii buy joxe ndigal ñu rob ko fii ñu ko bëgg a rob biñ ci jotee jokkoo nañ ñi nga xam ne ñoom lañ ci war a jokkool suñu mbokk sëriñ bu ñoo xam ne mooy meeru Kaolack jaare ko ci bokkam bi ñuy wax Aliou Diouf biñ leen ko waxee tegu ci ñaari minute lañ ko woowaat ma defal nañ kayit ci ginnaaw bi ñu laajee kayit yi leen war a yóbbal kon nag dañu war a xam ne moom mais taalibe la ci daara ji lañ ko formé ca la màggee ca lay wéy kon nag su fekkee ne daara ji soxla na mu taxaw taxawaay bi ñu yaakaar ñu fës gën a yokk ci moom di ko ñaanal yàlla gën koo dimbale waaye nga xam ne nag dañoo nekk ci bés bi li mu laaj mooy dal ngir yàlla lañ def ngir yàlla lañ def asalaamaaleykum ñu ñaan rek ñu gàttal parce que ñu koy wax dañu bari ne président bi dafa dem dañuy jox sa waaw ñu jox imam Cheikh Pape moom itam mu tàgg voilà déglu
waaye ñun fii ban njëriñ lañ ci am. gis ngeen alquran damaa wax ne nañu am yàq. dafa leen yàlla wax dafa ngay am alal dafa leen yàlla ngay dugg ngay dugg ci jàkk wala nga dugg ci baar bi yow lañ pour mënu mbor bi gis ali moo ko jarul moo ko jarul waaw ñu ñëwoon toog bàyyi ni sax ñaata saal da ngeen a xamul léegi mu am ci heure boo xam ne dem ci suñu néew damaa wax ne ma may ma damaa wax dem ñii bu fekkee kiw nañ génn ñee sëñ si la noo dugg wala ngeen jot bàyyi mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah imam mu ngi ci biir ñu koy defar xam naa ngeen ñaanal ko incha allah. xam nga daay arrière fi amul délégué war a tëj wala nit ñi jaar nga xam ne bu bokk rek
waaw salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk jullit yi gis ngeen ñi ñëpp taxaw imaam la ñuy xaar ñu ngi ci biir di ko defar incha allah pour jéggal ko boromam ñi ñëpp ci mbooloo mi moom la ñuy xaar bëgg ànd ak moom gunge ko ba ci biir bàmmeelam waaye yéen ñi toog foofu di seetaan tamit live bi ñu ngi sàkku ci yéen ngeen ñaanal ko bu baax a baax a baax a baax ñaanal leen ko yàlla yërëm ko yàlla jéggal ko yàlla yërëm ko yàlla jéggal ko incha allah ñu xaar imam bu génn moo gën taxawaay ak lii ñun ñëpp ñu àndalee kenn ku nekk ni nga mel ko rek du jar kenn di téye kenn ndax ñun ñëpp lenn moom moo ñu fi indi kon mbokk yi ñëpp ñu ngi leen di ñaan ñu toog jublu kenn penk gis nga nag ñaan buñ ko defee wax jëf bu amul rek mooy wax ji amagul njëriñ jëf fekk jëf ji amul njëriñ wax ji amul saas te wax dëgg yàlla doomu aadama benn yoon lañ ko war di ñaan benn yoon amul kenn ku ñu war di ñaan ñu ngi ñaan mbooloo mi yéen ñëpp ngeen toog ngeen jublu penk doomu aadama benn yoon lañ koy ñaan mu def jëf mooy bu réew la ñu leen ñaan mooy ñu ñëw ñu toog ñu jublu penk imam pare sappi bii nii wallahi jël sappi bii yàlla na ko yàlla boole ci li nga xam ne yashfa'u al-Qur'an yawm al-qiyama al-Qur'an yashfa'u yawm al-qiyama may leen ñëw nañ yaatal lu ngeen di ñaan rek man alhamdulillah mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu seen mbokk Cheikh Ndiaye mooy ñëwaat di ànd ak yéen ci live bi fii ci Kaolack ci enterrement imam Alioune Badara Ndao waaw gis ngeen fii yëpp ay doomu aadama la macha allah yu jógante ci gox yu fasanti ko ngir ñëw gunge imam ngir ñaanal ko yàlla jéggal ko te yërëm ko di sàkku ci yéen képp kuy dégg suñu baat wala muy topp suñu direct bi ñu ngi sàkk ci moom pour mu ñaanal imam yal na ko yàlla yërëm te jéggal ko
Imam Ndiaye alhamdulilah aleykum salaam wa barakaatu alhamdulilah jàmm rek salaamaaleykum tulla hayaakumullah yàlla na ko yàlla teral buy wàcc ci bàmmeelam yàlla na yàlla tabaaraka wa taala aw layam saxal aw layam yàlla na ko yàlla yërëm yàlla ko jégal laaju bàmmeel mënut a ñàkk de nañ ko waajee léegi oustaz bu ko moom d'accord sax moom bu leen sax waaye moo gën fii ni nii mbooloo ma ne dañoo bëgg dina ñëw pour ñaata ji mbooloo ma ne bëgg dem fi la amul ko ay oto dara dañu wax ñëpp ñu nekk am couvert tout ba do mën salaamaaleykum. Baye si jàmm naka waa Thiénaba alhamdulilah nga gis depuis Thiénaba waaw yaa ngi si jàmm baax macha allah. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi donc imam defar nañ ko ba pare oto baa ngi nii di ñëw pour jël ko pour ñu jullee ko incha allah ngeen ñaanal ko bu baax a baax a baax dalal ñaanal imam bu baax a baax di wax yàlla yàlla na koy jéggal te yërëm ko incha allah.
jébbal ko boromam incha allah bu leen ko fàtte ci ñaan allahumma ighfir lahu warhamhu allahumma ighfir lahu warhamhu salaamaaleykum wa rahmatulah kon ak si nañu ci armée yi xam naa fii la ñuy mën a yem ak yéen ci live bi incha allah taala di sant yéen ñëpp ngeen ñaanal imam wax leen imam Alioune Badara Ndao yal na ko yàlla yërëm te jéggal ko imam Alioune Badara Ndao yal na ko yàlla yërëm te jéggal ko imam Alioune Badara Ndao yal na ko borom bi subhanahu wa taala jéggal te yërëm plus de 2000 ou plus de même 3000 personnes ñoo assisté ci jullee gi donc ala kulli xaal yàlla rek moo xam sax nombre exact bi li doomu aadama yi ñëwoon di ko jullee li ñu toll ci ab lim loolu yàlla rek moo xam subhanahu wa taala donc ñu ngi rafet njort ci ñooñu xëy na du ñàkk ñeent fukk ci ñoom ñoo xam ni xëy na duñu bokkaale borom bi dara ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni képp koo xam ni gédduñu àdduna ab mbooloo mi la jullee am ci ñoom 40 personnes ñoo xam ne duñu bokkaale yàlla dara yàlla dina la jéggal dina la tabbal aljanna donc ñu ngi am rafet njort bu baax a baax ci mbooloo bi fi teew di ñaan yàlla yal na yàlla jéggal imam te tabbal ko aljanna ca mbokk yi ñëpp wax imam Alioune Badara Ndao yal na ko yàlla jéggal te yërëm ko te tabbal ko aljanna yal na ko yàlla yërëm te jéggal ko te tabbal ko aljanna yomb na suñu borom subhanahu wa taala gis ngeen mbooloo mi ñëpp ñu ngi dugg te des na ñeneen a ngi ci ginnaaw di ñëw donc yokk leen ñaan yi incha allah biral leen làmmiñ yi ci ay ñaan maanaam imam Alioune Badara Ndao yal na ko yàlla yërëm te jéggal ko baral leen làmmiñ yi ci ñaan incha allah imam Ndao yal na ko yàlla yërëm te jéggal ko yal na ko yàlla yërëm te jéggal ko incha allah ñu ngi sàkk ci ñëpp ñu ñaanal imam Alioune Badara Ndao allahumma ighfir lahu warhamhu allahumma ighfir lahu warhamhu allahumma ighfir lahu warhamhu mbokk yi gis ngeen de doomu aadama yaa ngi jóge fu nekk di ñëw waaw tey moom armée yi li mu am ci doomu aadama gëj naa ni gëm naa ni gëj na ko am wala boog masta am wala boog lii guléet la gis ngeen mbooloo mi ñu ngi nii ci armée yi ñaanal leen ko yàlla subhanahu wa taala yàlla jéggal ko te yërëm ko doole leen tooyal seen làmmiñ ci di wax imam Alioune Badara Ndao yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko imam Alioune Badara Ndao yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko
تقبل جنة الفردوس مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا وما ذلك على الله بعزيز وكي ñaanal leen suñu cheikh bi yàlla jéggal ko te yërëm ko tabbal ko aljanna firdaws الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء mbokk yi dañu góorgóorlu ci jaamu yàlla dañu góorgóorlu ci jaamu yàlla te bañ ko bokkaaleeg lenn bañ ko bokkaaleeg kenn jaamu yàlla rek mooy li wóor gis ngeen mbooloo mu fi teew yëpp ci diine rek alal bu ñu gàññi nawewuñ ko ci taar nawewuñ ko ci lenn lu dul xam-xam ak topp njubu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ay mbooloo bàyyeekoo ci ay gox yi fasante ko ñiy jóge Ndakaaru ñiy jóge Thiès ñiy jóge Touba ñiy jóge fu ne kulim juum mbooloo maa ngi nii di ñëw mbokk yi ba léegi jeexaguñu ñu ngi dugg rek ñu ngi ñëw fu ne di jóge fu ne di jóge ci wàll wu ne dëgg rek mooy dëgg Imam Ndao dem na waaye dëgg demul dëgg fii lay des abadan daayiman ñëpp ñuy seetaan live bi maa ngi leen di invité ñu ñaanal Imam Ndao yal na ko yàlla yërëm te jéggal na ko ñëpp wax Imam Alioune Badara Ndao yal na ko yàlla yërëm te jéggal Imam Alioune Badara Ndao yal na ko yàlla yërëm te jéggal Imam Alioune Badara Ndao yal na ko yàlla yërëm te jéggal ko waaw kilifa yaa ngi ñëw di jógee ci gox yu ne di ñëw tuut tànk yeeg ñëpp a ngi ñëw macha allah fu mu nekk nii armée yi fees dell la def waaw amul fu nit mën a taxaw waaw yal na yàlla nangu seeni ñaan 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 mbokk yi waaw mbokk yi Imam Ndao mi ngi nii di fas yéene jébbal boromam di sàkku ci yéen ñëpp ngeen ñaanal ko ngeen wax Imam Alioune Ndao yal na ko yàlla yërëm te jéggal ko Imam Alioune Ndao yal na ko yàlla yërëm te jéggal ko Imam Alioune Ndao yal na ko yàlla yërëm te jéggal ko jazakumullahu xayran wa ahsana allahu ilaykum baal ma defaat ko rek nag aywa da ngeen di jàll damaa yëpp ay gan léegi dama leen bëgg jox référence pour ma gaare fii non non xoolal man maa ngi non non jàmm yaa ngi nii xoolal yow da ngay ba ci ànd bi fii photo yi rek ci ginnaaw jeex na ñun mën nañoo wàcc waaw wàcc leen am nañu bu tubaab dafa sécurité jërëjëf sant jaajëf incha allah dégg la macha allah jaajëf jërëjëf yow dañu déggante incha allah borom moto macha allah yëngu leen ngeen may yoon yëngu leen ngeen may yoon bu la jarul ngeen taxaw fi bu la ci biir yëngu leen na dugg ci biir ngeen taxaw fi ñëw na dugg ci biir dañu taxawal mu dugg ne danga ci biir ak leen armée yaay ko asalaamaaleykum wa J'aime ça.
ñi fi noonu ñu joxante loxo rek daf benn isolement fermé xam ne kenn dootul dugg fii ñu jàppalante ci loolu rek ñu def ñëwal jàllal ci ginnaaw kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi Imam Alioune Badara Ndao mi ngi nii ñu koy gunge ci këram gu mujj waaw mi ngi dugg ci këram gu mujj di ñaanal ko yàlla subhanahu wa taala jéggal ko yërëm allahumma ighfir lahu warhamhu allahumma ighfir lahu warhamhu. pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi moo xam ci njaay bi ñu nekk service bi ñuy joxe ci seen liggéey wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci numéro yi 77 610 36 85 wala 78 461 67 55 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari kon nag bu leen ko wuute. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.